alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bi lana alhuda bada rasul bi jàkkaarloog Masaalikul Jinaan maanaam mu ngi mel ne dañoo jóge HLM di dem rond point Colobane ba ndax yéen a ngi noonu di seen Masaalikul Jinaan mbokk taalibe yi nag julli nañ ba pare ngeen dégg Samfal bi ba pare dégg mbokk taalibe yi ku ci nekk ni nga àddoo ci bis bi ku ci nekk mbégte gi foo ko takk rek weesu na ko foo ko natt yi tamit weesu na ko waaye nag ñun waa Dakar Instant noonu lañ koy ànd ak yéen ci heure bu nekk nag ci bés bu nekk ak ci luy mën a xew yàlla nu yàlla defal tawfiix yàlla nu yàlla defal taysiir yéen ñi nga xamante ni itamit yéenay seetaan Dakar Instant da ngeen ñuy ñaanal ci bis bi lépp loo xamante ni muy tawfiix la lépp loo xamante ni muy ngëneel la ci ngëneelu sëriñ bi ak fu tele war a àgg ngeen ñaanal ñu àgg fa ak jàmm ndax nag bëgg nañ ko am nañ ci yéene bëgg leen won yi nga xamante ni mooy mbégte mi kon yàlla na yàlla def tawfiix waaye yéen a ngi noonu di seen Masaalikul Jinaan waqbal bihi nazmiya hadha ya karim wa habli man bi yunaji ma yarum rabbi bi nuhin wa bi ibrahima barke borom Tuuba jori ñu ngi lay siyaar waaye fa ñu ngi delloo siyaar bu wér a wér a wér nga mbégte bis bi waaw ñu ngi sant sëriñ bu baax a baax borom njaxas bu jekk bi sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb maamam sëriñ Touba Mbacke mi ñuy yaakaar suñu xol sedd na bir na maam Cheikh Ibrahima Fall kontaan nañ lool bilaay walaay mais yéen tamit yàlla ngeen fi yàgg te wér seen taxawaay rafet jekk bàyyi laat maa ngi lay ziar baax Muntaxa ji yàlla fi yàgg te wér waaw ñoo ngi ñaan yàlla na ko tewee ay at yu bëri murid dinañ ñaanal Sëñ Muntaxa moo yàgg fi rek te wér yàlla na fi yàgg te wér yéen tamit seen sig bi dem ba nekk ay télé yu bëree bëri barke Seexul Xadim barke xasaay jërëjëf yàlla yàlla def maa la jox addi yéegi ndoxu Sëñ Muntaxa mbégteef ndox macha allah rabbi Seexul Xadim yaa bi maa lay siyaar yaa kay yan dool yaa nangu ziar sant yàlla bu baax kontaan wallaay di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér xol mbir yëpp sedd na tey Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér jàmm ji mu indaale tey mu xëy taw yàlla na jàmm jooju law fii ci àdduna yëpp ak suñu njaboot ak bépp jullit ñi ngi ñaanal mbir yëpp di ñaanal jullit yëpp Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér jërë ngeen jëf waa jawrin waaw mbégte gi waaye gën a sant rek gën a bëgg gën a gëm ndax Sëriñ Muntaxa mooy jàmm mooy Sénégal te maam Seex Rafal dañu woon doom yàlla lamb yàlla ajuma la tëgg xumba gaaw tes di wéer sëñ Muntaxa bu wootee ajuma samedi dimanche loolu mbégte la ñoo ngi siyaaral bu baax di ñaanal ñëpp ñu amoon yéene ñëw ñëwaale ne la ñoo ngi ñaanal ñëpp si barke Sëriñ Tuubaa yàlla jàmm yàgg allahumma jërëjëf waate ka ma jël sama yaay booy yaay maa ngi lay siyaar ziar yaay naka mbégte mi fii kontaan damaa kontaan ba sama xol bi fi mu ne xaw ma sax lu may wax damaa ñëwoon rek ziar ji sëñ bu tedd bi lii yëpp liggéeyam la ku liggéey rek di nga jëriñu yal nañu yàlla taas ci barkeem fii ku fi ñëw di ziare rek li nga ziare ak li nga ñaan yal na ko yàlla nangu ci darajay sëñ allahumma dégg nga ne ko yaay booy waxee ku nekk li nga fi ziare ak lu mu munti doon rek yal na ko yàlla nangu ndax mbégte gaa ngi gën a taaru nag waaw mbégte gaa ngi gën a yaatu ndax ñu ngi nii ci rond point bi bu njëkk bi nga xamante ni ci Masaalikul Jinaan fa lañ taxaw nii wax dëgg fa yàlla ba léegi ñuy wax ak waa jawrin siyaar nañ la xéwal yi sant ko tedd kii te mbégte bis bi ñu ngi am jàmm bu baax a baax di sant yàlla jund si yonent bi di sant Serigne Touba di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool barke borom Touba. noo gisee tey bis bi nga ko jàngatee noo ko jàngatee bisub tey ji ni mu demee waaw am mbégte ak tawféex rek ndax ku xalaat ni isa sakartu zalikal mabita wa zalikal amin wa shubuta tey jii nii ku tedd ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëw feete ndam li nga xam ne moom la fi Serigne Touba am fii ci Sénégal fii ci Ndakaaru kon dañ ciy santaat yàlla rek di ñaan yàlla wàccee jàmm ci réew mi. jërëjëfati kontaan nañ bu baax sama jëwriñ ji ma jëwriñ Cheikh. jaajëf sa na ngeen def alhamdulilah sant yàlla mbégte bis bi lépp li bég rek di bég rek di xam rek lu sëñ Touba ak neen la sëñ Touba dong moo fi nekk na ñëpp ñëw riir jëm ci sëñ Touba mu faj aajo jëpp biir ak biti zahir ak baatin lépp mu faj ko ci biir borom barke borom Touba. macha allah nga dégg nee na yàlla na faj li nga xamante ni mooy aajo zahir na ak ci baatin duñ def nag lu dul amin rek la ñuy wax siyaar nañ delloo siyaar baax alhamdulilah
waaye sant Serigne Touba rek waaye bëgg rek waaw bëgg rek di sant ba àjjana firdawsi wallahi lazim bëgg rek waaw di sant rek macha allah dégg nga rek gars yi benn wax a fi am mbég kon mbég comme benn wax a fi am rek bi salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa booy siyaar naa la. delloo ziar. sa reetaan gi mbégte la de. kontaan de xol bu sedd. ndeysaan Fatick gis nga. waaw maam Cheikh Rafal. waaw cooli mooma. Alma Yacine Daawul mu ci mbul. moo ngi nii de. naka mbégte bis. en tout cas kontaan nañ lool di sant sëñ Touba wér di wax jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba jaral ak maam Cheikh Rafal. en tout cas daal kontaan nañ bu baax di ñaan sëñ Mountakha Mbacké bi yàgg fi lool waaw ñu dëkk Dakar dañ koy safoo lool di ñaan yàlla waaw yàlla yokk ay tawfeexam waaw mu yàgg fi lool waaw yàgg fi lool waaw macha allah kontaan nañ bu baax wér. kontaan nañ bu baax a baax yaay booy maa ngi lay ziar de. waaw yal nañu yàlla boole yoolu ziar. naka mbégte mi. xanaa sant nag bu baax a baax yal na yàlla nangu ñaan gi ci kattanu suñu borom di kontaan ci yéen seen liggéey lépp rafet na yal nañu yàlla yeggaleel jërë ngeen jëf. jërëjëf dégg nga ni ko wax sama waaj. ziar naa la. ko mbégte ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. noo ko dundee. loolu mu caam kontaan nañ si trop si wiru si Mountakha bi kontaan nañ si trop yal nañ ko tey ay at. waa Diorin. waaw Diorin Fall ñaka yàlla. mbégte gi. bëgg mu ëpp rek barke Cheikh Fall bëgg nañ bu baax a baax. billaahi lii moom lay wane ne sëñ Tuubaa fay nañu ba wisal ñu. billaahi wallaahi du caaxaan barke Cheikh Fall fay nañ ba wisal ñu. mënuñu am fayam barke Cheikh Fall lu ñu defal nii ëpp nañu ñaari guddi Ndakaaroom ya tey jii xool ñett fan yi fay noo ko ñett fan yi. ndeysaan gis nga de ni ko gaay yi waxee ak ni ko gaay yi di dundee macha allah bi qurmatil qasim summa xaarija zidni yaqaf bil mujtaba manaaja wa bi abi bakrin wa abdillahi zidni fadlan ma lahu tanaa'i ba léegi mbooloo maa ngi fi waaw ba léegi mbooloo maa ngi fi di dugg ak a génn lépp nag ci mbégte bis bi rek nag wax dëgg fa yàlla Diori maa ngi lay siyaar. ñu ngi siyaar bu baax murit. naka mbégte gi. sant yàlla alhamdulilah. loo jëlee ci biir. waaw mbégte rek gisoo di may reetaanee xanaa waaw di ñaan sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér waaw lépp lu murit di sàkku rek yàlla nañu ko borom bi defal barke sëriñ Touba waaw li moom tawfeex la daal waaw kontaan nañ lool barke sëriñ Touba. gis nga ba léegi gaa ngi noonu murit yi nekk ci mbégte mi li ma ci jaaxal ci suba ba léegi benn kàddu fi am lu ñu wax muy mbégte gi bég ndem nag yàlla bég na yàlla na ñëpp bég fii yàlla na suñ borom def yiw gu sax dàkk lépp luy ayib wala luy loraange yàlla na ñu dëddu tey yàlla na ñu woon gannaaw tey yiw kese xool ñu yiw kese ànd ak ñun tawfeex rek tay siir mucc ak ndam di ñaanal nag bu baax a baax Serigne Mountakha Mbacké wax dëgg fa di ko ñaanal yàlla na fi yàgg lool sax Mbacké balay sa buri te ànd ak wër niñ ko waxee rek moom bu ko ay jege fenn Serigne Mountakha te bu dara mën ci moom dara moom Serigne Mountakha ndax nag jàmmam moo nuy jàmmal mbégteem moo nuy bégal ndax ci taw féexam ca la ñuy féexee kon moom bu amee jàmm ñun dañ koy am ndam buy nekk ci moom ndamit day nekk ci ñun kon yàlla mi dara tuwul yàlla na def jàmm ba lépp di taw féex ci kàttanu suñu wax sawaay taxawal naka mbégte mi. sant yàlla bu baax. reetaan nga. sant sëñ Tuubaa rek xam nga mbégte mi moom dañu war a bég di ree rek ñëpp foofu fi mu toll nii koo gisee ree ndax mbégte xam nga ñu ne. chaque at danoo war a màggal si Dakar waaw ndax sëñ Touba amul morom. waa Touba ay sax ñëw. sëñ Touba seen morom ñu ngi koy dund de xol yi ñoo féex lu ñu am ak lu ñu amul. ni may wax ak yow mu ngi taw. ñoral dugub sëñ Touba indi na ko fi tey te Dakaru tawagul loolu leer macha allahu rabi lu daan ñoral dugub Serigne Touba indi na ko fi tey te tawagul wax dëgg fa yàlla foofu tey xéwale ñuy dal. تعلق البياء وحققا سعادتي
يا ربي يا والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا الحسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم waqdi bi ñu ngi gis noonu mbir mi ba léegi ca murit ndeysaan waa Touba jëm ca kanam naka mbégte bis sant Serigne Touba bu ñu gisee sëñ Mountakha suñu xol yi day sedd murit yi seen xol sedd na di ko ñaanal suñu borom mu gudd fan ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim suñu borom bàyyi ñoo moom ba ca kanam yàlla nañu ci yàlla rus noonu yàlla mu rus ci sëñ Mountakha mu yàgg fi lool ndax suñu mbégte la ñun murit yi amuñu lu dul moom jërëjëf yéen sant na leen gërëm leen macha allah waaw wa sallallahu taala ala sayyidina waa sëriñ bi mooy génn noonu wa mawla ca kaw gis nga gaay ca kaw kon mbégte bi xam nga ni yaatu na lépp di teewlu li nga xamante ni mooy demub sëriñ bi ci bi mu julee ba pare gis nga sëñ baa nga noonu ndax mooy génn noonu yaa ngi déglu jërëjëf sëñ Tuubaa ga ca kaw délégation baa ngi noonu mooy délégation bi nga xamante ni moo ànd ak Serigne Mountakha oto yaa ngi noonu di dem nga déggee benn kaddu ci mbokku taaliba yi mooy jërëjëf Serigne Touba jar na ko nag waaw jar na ko de. macha allah ndax Serigne Touba rek a jar lii. barki Maam Serap Fall. mu jee woote suñu ñëwee. obi dongo sunum sóoral gën juma bu du woon ak sëñ Bamba Touba bi moom ñu. barki alxuraan. amal leen jàmm rek. jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Serigne Touba waaw. ساختلي رب البرية البدن أذهبت خبل من قلوني cortège baa nga noonu فديتني cortège baa ngi noonu ndeysaan فديتني ndeysaan Serigne baa nga noonu oto baa nga noonu sëñ bi di génn cortège ay dégg jërëjëf Serigne Touba gi من قلوني بدة فديتني ربي بسر الولن زوزت عني يداك بولن رفخت ما زهار لي وما بدن مني منورا بفادل الوطن باركت لي gis nga mbokk taalibe yi ngi taxaw fépp naan jërëjëf Serigne Touba ñu naan ñun réew Bamba ko moom wax dëgg fa yàlla di yaatu pare man li ma ci neex lenn képp la Serigne bi ngi génn taw bi sóob boo déggee taw bi sóob mooy ndox ma nam dalee woon ci suba ñuy waaj a julli ndox ma dalaat sëñ bi di waaj a génn di demaat kër Serigne Touba gi ndox ma di dalaat kon lii mooy wane ni maanaam ñun ñëpp set nañ ñu ngi ñaan yàlla di jéggalul ñiy jéggalu di jéggalul ñi dul jéggalu ak ci nu mu mënti demee ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha yal na ko fi yàlla bàyyi waaye ñu nit yàlla ñu suñ borom jéggal ak nu mu mënti demee ndax nag ay nit leen te matu na te dañuy juum te ñaan neen yàlla doon ay dëggi-dëggi taalibe ñaan neen yàlla doon ay àqan taalibe mbokk taalibe yaa ngi noonu taxaw di xaar Serigne bi ndax cortège baa ngi noonu doon génn gis nga leen ñu ngi jógee daanaka rond-point bu njëkk ba ca bopp ba léegi waaw gis nga lii xoolal bokk murit yaa nga ca kaw murit yaa nga noonu toog ca kaw gis nga leen gis nga murit saadix yi war na lii suñ tuwaa rek ko mën doo nga mën lii aliwaar ka Sëriñ Tuubaa doo nga mën lii ku baax yi maa bi mu fiy jógee 1927 benn jumaa ju pare la fi bàyyi muy jumaa Njaareem ginnaaw bi li pare ci ay jumaam mënoo xam nu mu toll jumaay Tuubaa Sëñ Tuubaa da ko yéene woon rek te xeer bu njëkk ba Sëñ Mbàkke Buso génn xibla ba waaye ginnaaw bi murid yi def na jiite ju kawe ba jumaay Tuubaa sotti Sëñ Faal dem fa xutba fa wax mu rëy ja daal ne Sëñ Tuubaa jamono moo toll fii rek ñu tollale ko fi waaye bu weesoo fii
yow Mbacke ñu weesaloo fi ndax dara jomb la loolu moo indi tey jumaay Masaalikul Jinaan ji te kanam la jëm Sëñ Tuubaa kenn gi mu doon waxtu wu ñëw ak bis bu ñëw suñu borom da ko koy gën a firndeel mooy li mu wax sànq rek te li ko may mooy démb dafa kenn loon boromam tey boromam xëy fay ko ba àdduna sépp gis ko moom sëriñ bi di ñaanal bu baax suñu Muntaxa mu yàgg fi lool Mbacke te ànd ak wér Mbacke Sëñ Tuubaa kontaan na ci yéen waa Dakar taw dégg nga wax ju sell ji sa waay wax maanaam waxum xam-xam waaw jërëjëf borom Touba waaw jërëjëf borom Touba gi noonu tawfeex gis ngeen noonu mbégte bi sëriñ bi génn na ngeen mbégte bi sëriñ bi génn na wax dëgg fa yàlla cortège baa ngi noonu gars yi ànd ak moom ngay dégg jërëjëf sëriñ Touba ak mim réew Bamba ko moom ji di dalee mbokk taalibe nu mu ne ndax nag fu mu ne nii mbégte nit ki foo ko takk tey weesu na ko murid yi bég neen wax dëgg fa yàlla Sëriñ Touba bég na Cheikh Ibra bég na Borom Daaru bég na Cheikh Issa Diène bég na Cheikh Massamba bég na Serigne Moussa Ka bég na Serigne Baye Diakhaté bég na Serigne Saliou bég na Serigne Fallou bég na ñëpp bég ndax Sëriñ Touba bégee rek ñëpp bég wallahi azim xewel yaa ngi sàmbaraay mu ngi dal gaay mbégte gee nga yokku alxuraan ja jib na xasida yi jib na almuntaxa mbégte mi Sëriñ Touba mu ngi noonu allahumma amin Muntaxa bu yàgg fi da wér awa yàlla ci bàyyi Seex Muntaxa bu yàgg fi da wér نبختني أذهبت عني الأذى يا من له من أنت agsi nañ nag fu mu ne nii ci rond point bi agsi nañ ci rond point Colobane bi nga xamante ni moo jëm kër Sëriñ Tuubaa gi waaw sëriñ baa nga noona ndax booba tey ñu ngi suivre mbégte mi gis na gaay yi jógee daanaka lii doy na waar lii doy na waar ëpp na waar Sëriñ Tuubaa am na ndam amati na ndam amati na ndam salaamaaleyka abadan ma salaam bilaali wala saabi rabbuna salaam fusta maqaam kulla maqaam yaa nuura kulli haabidin sama waqaam fusta maqaaman duunahu kulla maqaam yaa nuura kulli haabidin sama waqaam fusta maqaaman duunahu kulla maqaam yaa nuura kulli haabidin sama waqaam anta alladi arajtana min assalaam بك لنور من أباك بالكلام مسرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سخيا ذات مام أنت النبي والرسول والأمام بك الحياد الصالحين بسمام لك اللدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصنع احترام بك فأنت سيدي خير لنا نويت الشكر عليك كلام وكل ثاني والكتاب الإدام نويت الشكر عليك بقلام وخيرها يا ذا الجامع الكلام هديتي اذكر من بلا درام يا خايدا لمن إلهك المرام تبت لربي زاهرا بذا النظام لك وحبله حبوت بزام آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين ربي بما يزرعون أضعنا عارف عجاه بداية عفو دلني من
جداي حد جاء ربي بما يشرع أذان غاد فجاء بجاي أفدل من جداي حد جاء ربي بما يزرع أذان غاد فجاء بجاي أفدل من لله قالت عبد بالكريم بلا شريك له وشادر يا الميد رشاد أنا ملا محمد صلوات الله في عباد على بشبه كل به كالله عدو إله Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha benn góor dootul mel ni al Mountakha Serigne Mountakha Serigne Mountakha benn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha Yàlla Serigne Mountakha Serigne Mountakha genn góor dootul mel ni al Mountakha
Paate ku nekk ak sa tempo. Paate ñee Al Muntaxa fi Maam Bamba yaanuy Bamba yaanuy moom Bamba yaanuy Sëriñ Muntaxa Basiiro maanuy moom la ilaha illallah la ilaha illallah yaanuy moom Bamba yaanuy moom li Dakar Instant rek la am ñaari tempo yaanuy moom Bamba yaanuy moom yaanuy moom a gën a wóor yaanuy moom Maam Bamba moonuy moom Bamba yaanuy moom Maam Bamba danoo moom wóor na Yàlla Maam Bamba danoo moom wóor na Yàlla yow yaay sama bakkat wóor na Yàlla borom Mbàkke baare yaay sama bakkat Paate man la ñuy woy wóor na borom Tuuba yaay sama bakkat Maam Bamba danoo moom wóor na Yàlla Maam Bamba danoo yem wóor na Yàlla Maam Bamba yaanu moom moonu moom la ilaha illallah Bamba danoo yem li Dakar Instant rek la am benn bàkk ñaari tempo ñun rek ko mos a def ci àdduna moom. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.